طال انتظاري وتفتيشي وما وقعت عيني على مثل شيخي مودكا فبكت. mënul jihaadu xitaal mënta xeex ak noonu yàlla yi ci bu jotee. taskiya kon di lu mënta ñàkk ci diine. xam ngeen ne cër yii nu am cër bu ci ne moo xam loxo la wala làmmiñ wala bët wala nopp yooyu yëpp daa am lu ñuy dugal ci xol bi lu ci tàbbi rek day dem ca xol ba. bu dee lu bon day lëndëmal xol bi bu dee lu baax day leeral xol bi. xam ngeen ne itam ci xol la yenn jikko yi di bóof lu mel ne rëy ngistal gaaw a mer yooyu itam ci xol lay nett dañ ko war a soppi fexe ba xol bi di dund woyof ak sellal ak lewet ak yi ni demee. moo tax taskiya mën na ñàkk ci doomu aadama. léegi nag borom xam-xami tasawuf yi ñoom dañoo dëppoo ci ne faw nga wut ko la ko def faw nga wut sëriñ boo xam ni moo lay tërbiya ruuxiya. ndax bu dee yow kese yaa sa bakkan boo moytul sa bakkan dana la yóbbu ca la ko neex moom. sëriñ nag boo xam ne jaar na ci yoon wi ba xam pakk yi boo àndeek moom dana la jàngal yoon wi ngay mucce ci pakk yooyu xamal la itam ni ngay def ba sa bakkan sell ba nga nekk jëmb ji nga xam ne moom la suñu borom bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggoon ko. loolu mooy taskiya. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy sëriñu tarbiya bi njëkk mooy al muzakki al a'zam. te loolu leer na naññ ci li suñu borom wax ne huwa alladi ba'atha fi l-ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaati wa yuzakkihim wa yuallimuhum al-kitaaba wal hikma. foofu dañ fiy dégg ne taskiya ak jàngale bokkuñu. taalimul kitaabi wal hikma bokkut ak taskiya ñaar la yoo xam ne bokkuñu. kon li koy firndeel rek mooy nit ki mën naa xam mbir te du ko dund. mën ngaa xam aaya yi rot ci dëddu ak ahadis yi rot ci dëddu ak la ca mag ña wax mag ñu baax ña waaye dund ak dëddu nag bokkut ak loolu. dund dëddu nag ñi ko def ñoo mën a jàngale dëgg fi ngay jaar ba yow ba dëddu. li lay xamal ne taskiya mënta ñàkk mooy te lu am solo la mooy Seydina Ibrahim alayhi salaam moo ñaanoon yàlla yabalal waa këram ak njabootam ak nit ñi rek yónnante boo xam ne da leen di jàngal di leen taskiya. ba mu koy ñaan nag taskiya la mujje wax ne rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa yuzakkihim la mujje. waaye suñu borom bi mu nangoo ñaan gi taskiya moom la jiital. laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim doo ko wax ne wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. te fi mu ko wax fépp ci alquran noonu la huwa alladi ba'atha fi l-ummiyyiina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. moo tax taskiya sellal bakkan defar bakkan raxas xol loolu mënta ñàkk moom ci doomu aadama. lu ko mooy ay jàngoro dëkke ko yoo xam ni mën na ko yóbbu fu ne ëllëg yawmal xiyaam. moo tax borom xam-xam tasawuf fi ñoom ñoo xam bakkan ak nan la ñuy jaar ak moom. boo ko jéemee jàng ci ñeneen doo dem. nit tasawuf yi dañ lay ràññee ne la bakkan yi ay xeet la. am na bakkan bu ñu tuddal ammaara bi suu te loolu ñu ngi ko badloo ci alxuraan inna nafsa la ammaaratun bi suu wax la ne la loolu bakkan boobu dafa am ay melo ak nu ñu koy xàmmee. foo fekk borom day nay day xër day bari ay mébét day topp bànneex day rëy day iñaan day sàggan ci tudd yàlla day gaaw a mer yooyu mooy meloy ak ammaara bi suu nafsul ammaara bi suu. waaye nit ki bu farloo ci lu baax ak ci tudd yàlla bu bari ak ci di xeex ak jihaad ak bakkanam dana mujj dem ci an nafsul lawaama. nafsul lawaama itam lépp ci alxuraan lañ ko badaloo. wala aqsimu bi nafsi lawaama mi ngi ci alxuraan mooy bakkan boo xam ne da lay yedd boo defee lu bon wala nga nar caa jëm bu di la yedd di la jëme ci xalaat melooy borom bakkan boobu day jëm ci xalaat ak léeg-léeg itam mu naw jëfam. léeg-léeg itam mu bari lu muy diingat nit ñi lu waay wax lu dul noonu mu gaaw laa critiquer gaaw laa diingat. waaye ngis talit al riyaawul xafi da ko yomb ak xubbu shuhra bëgg a siiw. loolu it ñoom wax nañ ne boo góorgóorloo da nga ko weesu dem ci an nafsu al mulhama wa nafsi wa ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha.
ñu ne la kooki am nay meloon nu ñu koy xàmmee mooy day tabe day doylu day fonk xam-xam te am xam-xam itam di ku woyof di ku mën a muñ day doon ku lewet ku mën a gàddu ay coono ak day mën a gàddu ay coono day mën a gàddu itam ngor duñ koy lor day mën a jéggale kum dendalit da lay suuf ci bëgg nga baax lu waay am ngànt yi da koy nangu lu waay defit du la ko jàppe waaye da lay nangul sa ngànt day gisit ne yàlla moo téye ci nosu mbindeef yépp loolu lay gis loolu lay teg bëtam shuhudu anna allaha axidu bi naasiyati kulli dabba loolu da koy dund moom di ko gis bu wér moo tax day bari lu muy jooy ak shawqu ilallah ak xalaq iraad anil xalq du bëgg a nekk ci nit ñi day bëgg a wéet yàlla kese moo koy ñor moom lay gëstu mooy doon yitteem mooy doon waxtaanam léeg-léeg mu tiit léeg-léeg mu yaakaar mu am yaakaar loolu it loolu lañu tudde tanwin foofu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne borom xam-xam yi tasu yi wax nañu loolu it nit ki dañuy wax ne bu àggee foofu faw mu wutib sëriñ bu ko amul du mën a continuer ñoom loolu lañ wax boo amee sëriñ nag boo wéy nag da nga àgg ci an nafsul mutmainna ya ayyatuha nafsul mutmainna mooy borom bakkan bi nga xam ne foofee dañ koy boole ci ahlu tariq mu doon ab suufi nag saña askanu ci ñi ñuy wax ahlu at tasawuf doon suufi bu wér jóge ci mutasawif nekk suufi foofee day jóge ci tanwin ba ma waxoon ñëw ci tamkiin nag borom it bokk na ci meloom day aju ci yàlla yàlla da koy ñorin woo xam ne day yéemu day tar lool waaye foofi ñoom dañuy wax ne ku dul saalik boo xam ne soobu na jaare ko ci nit tasawuf yi moom mënta àgg foofu dëgg-dëgg kooku it bu góorgóorloo mën a àgg ci an nafsu raadiya irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya borom day ku gërëm lay doon lépp day gërëm lépp lu yàlla dogal rek da koy neex di dund ak cant ak yeneen i melo yu bare bare yoo xam ne wax nañ ko ci doog a dem ci an nafsul mardiya irji'i ila rabbiki raadiyatan mardiya borom foo ko fekk moom day nangul ñëpp du diingat kenn lu waay defit day xam ne yàlla mooy jëf ci nit ñi moo tax day nangul ngàtt ñëpp foofee nag ci li ñuy dugge an nafsul kaamila te mooy fadxuli fii ibaadi wadxuli jannati borom bakkan boobu nag mooy al qutbaaniya kon ngeen gis ne mutasawwifa yi teg nañ anam bu ñuy nattee doxub nit ñi dox bi doxub xol la danaay wax ne suñu borom wax ne fa firru ilallah na ngeen daw wuti yàlla waaye dox boobu ñuy dox wuti yàlla doxub xol la boo xam ni dafa am ay melo ak i anam ñoom mutasawwifa yu ñu koy natte foo toll dañ xam ne yow bërëb sàngam nga toll te lii tax nga weesu ko nangam ak nangam moo tax kon ab sëriñ di lu ci mënta ñàkk ci defar bakkan ak sellal ko ak dox jëm ca yàlla loolu it lu am cëslaay la ci alxuraan gis nañ sayyidina Xudar keroog bi sayyidina Muusa alayhi salaam ñëwee ci moom di bi yonent da ko wax ne ko hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma 'ullimta rushdan ndax mën naa laa topp di sab taalibe nga jàngal ma ci li la yàlla jàngal te mooy rusd bu leen fàtte ne rusd mooy murshid mooy sëriñ tarbiya moom la suñu borom wax ne wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida Seydina Xudar ne ko innaka lan tastatia ma'i sabran yow mënuñoo ànd wa kayfa tasbiru ala ma lam tuhit bihi xubran mooy yow li may def doo ko xam te man ku ma àndal du ma nangu ngay laaj baa ngay wax Seydina Moussa nangu lépp sa tajiduni insha allahu sabiran wala aasi laka amran du ma la mooy loolu mooy jébbal naa la sa bopp loo ma digal ma def ko loo ma tere ma bàyyi ko rek Xudar Seydina Xudar ne ko fa in ittabaatani fala tasalanni an shay'in hatta uhdita laka minhu dikran bu ñu àndee bul laaj bul jéem a yëngal dara toogal rek lu ma la def loo nga def foofu mooy aslu dégg nga mbir mu ne ba ci jàng alxuraan képp koo xam ni bëgg ngaa jël kaamil bi rek di jàng alxuraan da nga tëlee àgg ca na ko yonent bi alayhi salaam doon jàngalee moom ahkaamu tajwid faw nga am sëriñ ci loolu mbir mu ne ba ci métier yi rek faw ku ciy jëfandikoo lenn faw mu am
ab sëriñ ca loolee boo bëggoon dugg ci ministre wala ngay yett wala ngay tëgg faw nga am ca ku la ko jàngal boo xëy rek ubbi sa atelier di ci doxal moo tax sëriñ mënta ñàkk am ci saa lu bari itam loo xam ni indi woon nañ ci ay yu bari ñu ko mën a balloo wattabi sabila man anaaba ilay arrahmanu fas'al bihi xabiran wala yunabbi'uka mithlu xabir suñu borom wax na ci lu bëree bëri xadis yonte bi itam yu bëree bëri rot na ci indi woon nañ ci lu bëri itam waaye dañ koy tënk mën nañ ci indi rek xadisu sayidna Xandala bi imaamu Muslim yaakaar naa nett li xadis bu wér bu amul sikk nga xam ne ca mujj ga Xandala dafa wax ne ci yonte bi ne ko buñ nekkee fi yow dañuy yëg boo xam ni boo xam ni doy na waar waaye nag buñ génnee dem ca kër ga jaxasoog njaboot ga yëg boobee dootuñu ko yëg Seydina Muhammad ne ko walladi nafsi bi yadihi law taduumuuna ala ma takunuuna indi wa fi dikri la saafahatkumul malaikatu ala furushikum wa fi turuqikum walakin yaa Xandala saatan wa saa ñett yoon la ko wax ne ko bu ngeen nekkee fi man xaal bi ngeen di am bu ngeen ci doon sax malaayka yi danañ saafaxante ak yéen diggu bëccëg ci seen kawe lal xaal boobu it man ngeen ko amee ci zikr waaye nag adduna mooy da ngay loolu mënta sax xaal boobu mënta sax moo tax da ngay nekk fi man léeg-léeg nga dem ci kër gi itam saxoonteeg soxlee moo tax ku mel ne Sëñ Tuubaa tënk ko ci ne wa man yurid li rabbihi l wusula fal yabgi qabla sayrihi dalila képp koo xam ne bëgg na wusul ilallahi ak ci yàlla na wut dalil mooy sëriñ boo xam ne moo koy tegtal yoon sëriñ boobee nag wax nañ na muy mel duñ ca dugg ndax day gën a gudd wax nañ ci ay sart yoo xam ne mun cee ñàkk faw mu xam xam-xami diine yi xam sunu bopp sell am tazkiyatu nafs ak mën a jihaad ak moom mu mel ne dañoo laaj sëñ bi ne ko nan la ñuy xamee sikki bakkan yi ba man ko saafara sëñ bi nañu am na ñetti bunt yoo ko mën a xamee ba ca njëkk mooy ànd ak sëriñ boo xam ne bu mën a laabire la te du la ñépp lu ci laabire la ci lenn saa yoo jàddee mu teg la ci yoon ñaareel ba mooy ànd ak xarit boo xam ne moom it du la ñooru ci genn wet saa yoo jàddee mu teg la ci yoon gis sikk su gis ci yow it wax la ko ngir nga saafara ko ñetteel ba mooy nee na jaxasoog ñi nga xam ne ay noon lañ ci yow ngir ñu di la xamal say sikk yow ngir nga mën koy fexe ba dañtalu ci sikk yooyu wastanfidan irfanaha ya saaxi bi suhbati almasayixi nusaaxi aw bi musaaxabati lasdiqaa'i aw almuxaalatati wal aadaa'i summa addawaau jumlatan huwa arrujuu ila ilahina taala bil xushuu Sëñ Tuubaa nag wax ne am na saafara su gën a gaaw yooyu yëpp te mooy wéeru ci suñu borom tabaaraka wa taala dellu ci moom loolee moo gën ndax suñu borom moo la moom sa bakkan moom seytaane moom yilif boo dem li lay gàllankoor mën naa ci benn saa mu teqale la ak yooyu yëpp Sëñ Tuubaa wax na ne bakkan aw doxinam mooy day njëkk a bañ ak topp day taxaw ne du ma topp yàlla ngir bëggum nooflaay te noonu te sëñ bi nee na loolu mooy xajamal ubudiyya soo góorgóorloo nag ba muy jaamu yàlla mu fexe ba nga xajamal jaamu yàlla yi dugal ci ay sikk yooyee nag nee na mooy xajamal tawxiid soo góorgóorloo ba jéggi loolee itam mu fexe ba jaamu yàlla gi rëy ci yow nga jàpp ne def nga dara muy naw sa jëf ci la lay dugal te loolu mën naa yàq sa jëf yëpp Sëñ Tuubaa moo tax mu wax ne ñett anam googu la bakkan di jaare yow Sëñ Tuubaa daana wax ne bakkan manes na ko nooyal ba nooy nepp ci ñetti mbir mooy xañ ko bànneex yi mu bëgg sëf ko itam ci ay jaamu yàlla lu ko ëpp doole ñetteel ba mooy nga wéeru ci suñu borom tabaaraka wa taala bu leen fàtte ne lépp dox ci jëm ca yàlla sukkandiku la ci suñu borom boo bàyyee sukkandiku suñu borom sukkandiku ci leneen rek yëgal na yow doo dem fenn te da ngay dellu ginnaaw loolu sëñ bi waxoon ne wa minhu sidqul mar'i fil mujahada bil juu'i liqtinaasi xayril faida wa man'uha nafsa min alladati wa shahawaati kullama awqaati
bi xamli atqaali al-ibaadaati kada suxbatu ahli al-xayri min ajli ihtidaa wa akluna min atyabi al-xalaali laa shubhatin aw riban aw iskaali. bokk na ci sëñ bi wax ne mën na laa dimbali ci mu nooy nepp mooy nga moytoo jëfandikoo lu xaraam li fee yaa ngi lekk riba ak lu léwul mënoo nooyal sa bakkanam faw dalay të sa bakkan bala nga koo daan dangaa moytoo lekk alal ju léwul ak ju amum lënt. ñoom nag mu tasoy fa yëpp dëppoo nañ ci ne am na juróom-ñetti mbir yoo xam ni ci lañuy nooyale bakkan. juróom-ñetti mbir yooyu ginnaaw waxtu wi jot nañu dama koy lim nii rek bañ a cee taxaw mooy noppi ak ñimeeb xiif ak di dundal guddi gi ci taxawi ay naafila ak ñimee wéet ngir jaamu yàlla ak bari la tudd yàlla ak sa xol nga di ko lëkkale ak sa xolub sëriñ taalibe bi li fekk sëriñam mi ngi rot ci xelam na xam ne sëriñ bi mi ngi koy tëbb mi ngi loolu moo tax faw rabtul qalbi bi cheikh. ba ca topp mooy fexe bay dàq xalaat yi baaxul saa yu toqee sa xel rek nga fexe ba dàq ko. ba ca topp mooy tahaaratul baatin fexe ba sa biir sell ni sa biti ni nga koy sellale sa biti ni nga koy raxase di sangu noonu nga refe ko sa biir. wa zayyinil baatina mawdia nadar ilahika loolu la Sëñ Tuubaa waxoon. loolu lu ci ne mënoon nañ cee taxaw waaye mel na ni waxtu wi dañoo dab kon damay ñëw rek ci wax ne sellal bakkan am na yu ci juddoo yoo xam ni dara ëpp ko solo nag ci adduna ak alaaxira ba ca njëkk te loolu mën nañ ko jàngi wa an law istaqaamu ala tariqati la asqaynaahum maan gadaqan. yàlla boo góorgóorloo di jihaad ak sa bakkan bu yàggee dana la dimbali walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. lam lay defal bokk na ca ci li nit yàlla yëpp dëppoo mooy sa bakkan dana defal mu set laab set wecc. bu setee nag ci lay mën a xam màggug suñu borom bi ci lay mën a janloog taarub suñu borom bi ci lépp. taar bu set boobee nga xam ne mooy bu jiitu boobee nga xam ne musu fee jóg loolu it mooy jur ak mucc ci àllaaxira mooy taxit nga mën a am ngërëmul yàlla subhaanahu wa taala mooy taxit nga mën a am as-saada al abadiya bànneex bu sax dàkk ak texe ak adduna ak àllaaxira mooy taxit sa xol mën a leer ni ma ko waxee ba mën a janloog yennati secret yoo xam ne suñu borom nëbbu na ko ñu bare kon loolu bokk na ci yi nga xam ne defar bakkan ak yeneen ñi seetlu boobu seetlu rek ñoo mën a gis Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. gis nañ ne lu ëpp juróom fukk indoon naa ko ci ay nit ñoo xam ni gis nañ Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. ba ci sunu sëriñ sunu kilifa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi nga xam ne moom dafa wax ne daama rasulullahi nusba ayni ca Daksasin la ko waxoon ca Mauritanie mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam waxtu ne mi ngi jàlloog moom alayhi salaatu wassalaam. te loolu lu wér la lu amit ci islaam bëggoon na maa ñëw ci tariixa al muridiyya ni mu jaaree taalibe yi ba defar seen bakkan waaye mel na ne wax nañ ma waxtu wi jeex na damay tënk rek ci ne yoonu murid yoon la woo xam ni rawatina wirdu wi nga xam ne mooy wirdu Cheikh Ahmadou Bamba dafa nekk wirdu woo xam ni amul wu ko gën a gàtt silsila ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. sëñ Muntaxa mi nga xam ne mooy sunu xalifa yàlla ko yàlla yàggal te wéral moom ginnaaw da koo jëlee ci Cheikh Mouhamadul Basir mu jëlee ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mu jëlee ci sunu borom tabaaraka wa taala loolu silsila gën a ko gàtt ci kaw suuf. te nit tasawuf yi dañu xam ne silsila lu mu gën a gàtt ci la leer gi ëpp ci la barke bi ëpp ci la kawe di gën a am. li tax mu gaaw moom yoonu sëriñ bi ci defar nit ak teg ko ci istiqaama teg ko ci yoonu sellal ak njub gu mat sëkk mooy mboolem day tariqa jaamia boo xam dafa am efficacité ci loolu xëy na du ma ci mën a yaatu waaye sëñ bi wax ne suñu borom da koo jox munal ma jaamia loo xam nit yàlla yu bari soxla woon nañ ko te mooy tariqa yëpp ñu dajaleel ko ci benn tariqa mooy li wax ne hadihi tariqati wa fiha almau taraiqa alqawmi alladina jamaau
loolu Cheikh Mouhamadou Bachir wax ne fa jamaa al kulla wa zaada wartaqa fa in axadta wirdahu axadta wirdal jamii laa taxaafu kabta. Sëñ Tuubaa bu ma saa ñëw ci moom nag dana la jaarale ci ay jaar-jaar juróom ñaar yoo xam ne ci la daal tërbiyaa ñi ma àndal da lay jàngal xam-xam di la liggéeyloo ngir dindi ci yow tàyyal ak dindi ci yow rëy feral loola sa bakkan di la tuddloo yàlla tudd bu bari def ci yow it nga xam ne gënoo kenn te nit it du gën kenn lu may ci gën koo ragal yàlla ak gën koo jege yàlla ak gën koo bari xam-xam boole ca di làmboo teggin ci lépp ci wax ci jëf ci axwaal yëpp boole koog sëñ bi di leen dénk ay dénkaan yoo xam ni mooy leeral seen xol di ubbi seen xel di leen jàngal ay sew-sew ci diine loolu mooy gàttal ni sëñ bi daa yare mbooleem ñi àndoon ak moom ku masaa jël wirdam bi itam tegoon na ci sàrt yoo xam ne dara gën koo gaaw it ci tërbiye nit ak taskiye ko ndax bokk na ci sàrt yooyu la ca jiitu mooy jàng alquran mënu cee ñàkk boo jëlee wirdam faw nga jàng alquran faw nga xam say farata faw ngay fonk julli mbooloo di jullee ci mbooloo faw itam ngay def xiyaamul layli mooy di dundal guddi gi ni ñu koy defee ci koor rek noonu nga koy defee bu dul koor faw itam ngay ànd ak ahli taatillaahi moytu ahli maasiyatillaahi faw nga bàyyi kabair yépp boole ko def ko ci wax doom ak am ci islu yooyu mooy suruti al wird al maaxuud loolu di sart yooyu doy na ci taskiya doomu aadama am na yoo xam ne ay usul la ci yoon bi yooyu mën naa ko lim rek ci bu gàtt te mooy ku ne xam ne jaamu yàlla la aslu la ci yoon wi ci tarixa muridiyya principe la ci bu dëgër ixlaas noonu Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana dafa wax ne sax soo ma doon laaj lan la sëñ bi woote dem naan la ixlaas rek ca la woote jëm mooy seetlal ci lépp ci say wax ci say jëf ci sa lépp yàlla kese tax looy jëf yàlla kese tax man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasir lahu loolu la sëñ bi wax idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani dëddu àdduna ci usuli murid la bokk aslu la ci murid sëñ Tuubaa dara wax ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi àdduna doog maa gis àdduna li fee yaa ngi ci miir bi ma wër soo ko jéggee nag ci mooy doog a gis loolu sëñ Tuubaa daa woyof lu itam ak bañ a gis dara ci sa bopp loolu it aslu la ci yoon bi di fàgg lu lew ak di dunde lu lew loolu it aslu la ci yoon bi cosaan la ci yoon bi li nga amit nga di ci génn di def ci yoonu yàlla loolu cosaan la ci yoon bi xidma itam mooy koo mën a jariñ dara nga jariñ ko te doo ca sàkku ak pay wala ak cant wala ku ko xam mbaa ku ko gis loolu it aslu la ci yoon bi mooy xidma maa ngi jégg lu baax ci guddal gi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. ahsanta ya sheikh. taala intidaari wa taftiishi wa maa waqaa ayni ala misli sheykhi muudukan fabakat taala intidaari wa taftiishi wa maa waqaa ayni ala misli sheykhi